damaa bëggoon dem sama kër yaay dafa am mu xew foofu. mooy sama dëkkandoo yaay bi mu jàkkaar lool. waaw moom mooy tuddal doom ci tey falaa bëggoon egg. waaw sàng bi naa la oo ci kanam dama xaw a jàpp tuuti su ma paree rek wala jërëjëf xëy na la wax ma ne sama kër yaay laa bëggoon a dem xew dafa am mooy sama xaritu yaay bi mu jàkkaarloo kër. waaw ma ne naa la ko wax. ma yegg fa rek te ñëw. Aïda suma doom dama bëgg ñu waxtaan Aïda jigéen buy sëy day gàtt tànk te yow suma doom nga bët yi may xoolee Hélène bët yooyu laa lay xoole bien vrai que ñuy wax goro wante goro doom la mu bëgg na nga xam ne ay da nga nekk ci néegi sëy te mbég dëkk bi bari na te jigéen suy sëy day gàtt tànk ndax li yàq seen der moo gaaw soo defee ñu wax soo deful ñu wax kon su ma amoon lu ma gënal nga wàññi dem mbég dëkk bi ndax Zalde dina leen di oo de wante man dina ma oo ku am yërmande la fu ma toll fu ne bés bu yàlla saak dina ma oo noo fanaane kooku doom bu am yërmande ci waajuroo koy def maa ngi koy gërëm ba ci kanam yàlla duma mag buy fend dinaay defar nag mais dumay fend wante ci gàttal daal li ma gën a daal mooy daal dem mbég dikk bi nga wàññi ko ay daw waaw daal moo bëggoon naa nga xam loolu waaw. waa kay papa dégg naa li nga wax waaye papa amul benn tànk caaxaan bu may dox ci ginnaaw Zal ndax lu ma ñemewutoon def ci kanamam duma ko def ci ginnaawam dafa fekk ne démb bi may woo téléphone fekk na man ma tëdd loolu moo tax te fan yee yëpp bu ñu doon déggante nee naa ko xew dafa am ci sama xaritu yaay bi waaye xarit ak àndandoo dugg ba génn boobu ngay wax papa ma lay wax ne xalaatuma ko ndax bu dee xarit àndandoo jël naa ko jébbal ko Hélène ba pare li may wax ak Hélène duma ko wax ak sax sama yaay kon papa loolu dama bëggoon rek nga dalal ci sa xel duma dox benn tànk caaxaan papa. dalal sama xel de wante de dem rek dikk bi de bari na de ay dem rek dikk bi moom kuy waxal yàlla bari na. waaw baax na dégg naa la. waaw ok jërëjëf. waaw kay maa ngi egg te ñëw. waaw nga nuyul ma leen te nga bañ a guddee nag. waaw déedéet du ma guddee. ok waaw. dem rek amoo doo yendal do waay gémmiñ sooful dégg wax fen waay ante waroon naa daal de. mais Amina noo gisee mariage bi démb yow. kontaan rek papa. ba nga gën maa kontaan man. li ma yëg démb yëgoo ko sax. déedéet loolu mënul ne. Amina man maa la gën a kontaan Amina. booy démb danga ma sagal nga ma démb booy. samay kanamu xarit dëkkandoo yi vraiment du ma jóg ci di la remercier. lii nag bettuma ci yow xëy na da nga def lu kawe sama njort mais kontaan naa si yow ma di la ko xaar daal defaloon ma lu ndaw waaw te la nga waxoon it jógoo ci benn yoon te loolu yëpp gis naa ko mais Amina kenn du sa yaay
bàyyi sama yaay. booy sa yaay démb téléphone chaque instant ci loo nekk ndax def nga ni dugg fii tuba ba ngoon jot booy sa yaay daal mention spéciale. xam nga lu tax mënu laa may dara. benn bu jigéen yombul te bul fàtte ne man lu ma la sagal benn sagal nga ma fukk bàyyi sama yaay. Amina yow sa yaay rek. xam nga lan nga war a xam bul fàtte ne nag benn bu jigéen laa te sama yaay lu ma neex suba ba ngoon jot da ciy dox. non loolu wane na ko. bu loolu lépp weesoo papa. man maa la gën a kontaan ndax lii rek laa doon rêvé ci sama àdduna un jour ma doon sa soxna ngay gëstu di ma gis parce que nag génn neex na trop mais sëy mooy dëgg te lii day tax su ma tëddee dinaa nelaw ba yàndoo ndax démb danga maa dar ni dar man dara papa bu ma sàjjee aw nii nga sàjj aw nee sa xarit yi nag dañ laa xool man ma tiit lépp yow la. te nag xam nga kan moo ma ci rey papis waa papis moom keleem yi fan la ko jàngee xew bi yépp moo ko fecc. papis wanu la dara sax. pour loolu nga gis démb rek. papis du ko ndaw de. waaye léegi kon bu feccee nu muy mel. ah ku ko xam xanaa pare nga jël ko ci bopp. ah doy na waa de est-ce que du tooy boo paree de bu yóbboo nga defal ko supp bu ànd ak loolu ñuy wax xaw ma xewaat la xaw ma. man yow laay bàyyi nga jël ko ci bopp. papis rek te gisoo dara. gis nga pour lii nii lu tuuti la woon. ji na la de xam naa ni bis bu xewlee fexee la def ni moom. mais nag papis ku baax la. te wanu la dara de. papis da laa ñamal rek bàyyi noonu. soo bëggee dégg dëgg sa xarit la. waaw loolu moom am na ko. gis naa ko ci moom te firndeel na ko. papis sama lépp la gis nga ni nga koy gis noonu noonu rek la mel. waaw loolu dëgg la. papis égal à lui-même. ndax papa bul fàtte. montre yu baax yi ñooy bokk heure xam na dangeen a yàgg moo tax kenn ku nekk xam sa jikkoy morom bu loolu lépp weesoo nag xanaa instant bi sa xel dina dal ci man dem na ba ma nekk sa soxna fiiraange gi dina wàññeeku ndax tuuti nga may ma jàmm. bu bëgg a fiir. ak nañuy fiiree. c'était juste pour lii. war nga wàññi tuuti. waxee nag xoolal xamal lan la affaire bi fii de. tey bagage ay seetlu nag. nangu rek dama am a wéeru nii. après ça nii maa sonn. ba dallu doon. dallu naa bu baax. def moo gën loo deful. après mariage. après mariage day neex. Ça va yaa ngi ci jàmm c'est vrai waaw dem dama teel tëdd dama xaar sa appel ba sonn yaa ngi ci jàmm maa la raw ñëpp bi femme ngi fi ñu ngi ci jàmm ñu ngi tànne dafa xawoon si bu fan yi ñëpp waaye bu ñu tànne ñu ngi tëdd ko woon tëral mais léegi ça va ñu tànne bu baax a baax dama tëdd nii di récupéré ñoo toogoon naa ñoom di seetaan télé Hélène mi ngi fi di lakkale rek Hélène ni ma la jëlee Hélène daal di ma kaañoo naan ma dëkkal ju tukki metti na lu nekk ma ne kon bàyyi ba man dama lay muñal rek xamagoo yow ci lan ngay dal waaw ça va ñëpp a ngi fi ñu ci jàmm bu baax a baax ok ok naka foofu ak seddaay bi naka liggéey bi waaw reer nga ba pare metti na de sama jëkkër sori moom mooy defaral boppam lépp bu wàccee xam naa loolu xam naa ne mën nga toogu nga baax la waaye moom dimbali ma boo sañoon ma nekk sa wet di la toppatoo waaw d'accord ok allez gros bisous porte-toi très très bien
ok bonne nuit bye. waaye tey xanaa kontaan nga nag buñ la wóor ni sa soxna indil la ko. ma la kontaan sax. mais li raw kontaan naa def. déedéet kay ah en tout cas de mënoom leer na ma ni sa xol sedd na guy parce que dañ laa taxal li nga bëgg indil la ko te man sax déjà dama kontaan parce que am naa sama copine la manoon depuis xale ba léegi ñu ngi ànd mu gis la bëgg la fexee def la tout pour ngeen marié te moonte ba àddinaay baax góor moo doon bëgg waaye man de dama naw sama copine parce que bari na fulla bari fayda bari personnalité am caractère ci boppam te bëggul it ku ko yab moo tax dafa xool li nga xamante ne tey ji bëgg na ko mu fexee def la tout pour ñu may ko mu sëy est-ce que xam nga ni loolu yombul ci jamono ji ñu toll nii lenn daal naa la ko wax gis nga Amina ba ma ko téyelee téyel ma li ma bëgg parce que ni xolam dafa rafet te xam nga ni carrément que ni sama copine dalaa bëgg te gis nga jamono jii nii jigéen incarné góor sax bareetul de ba xam nga loolu xool góor rek ba mu seppali la ne la bëgg naa la waxuma dara mariage am ci nga xam nga ne sama copine bëgg na la te gëmeew la it say kàddu rafet na pour mbaaxu Amina bi ngay wax nii ak jom beeg fulla beeg fayda bi loolu boo ko doon wax fii ba suba doo fi jóg ma di la wax lenn it li nga wax nii yépp na ci sa xel dal Amina dina xam ne am na jëkkër ju mat jëkkër am na jëkkër ju ko yërëm dëgg la am na jëkkër ju ko mën a téye it dëgg la parce que man doxuma daray caaxaan dëgg la beneen affaire bi mooy li ma leen di dolli rek dëgg la comme conseil parce que nekkatu leen ay xale ay magum jëmm ngeen tey bu ñu nee daan doole jom fulla ñu ko xoolee ci yéen dinañ ko gis ngeen nekk nit ñoo xam ne tamit liggéey bi ngeen di def macha allah mais teewut laaj na Pastef bu baax a baax góorgóorlu dëgg la incha allah ndax ba sa réew dem beneen dëkk di daani doole di wuti di indi beneen affaire dëgg la ngeen gën a jàppoo incha allah ngeen teg lépp si yoon incha allah lépp koy baax d'accord mais pour wàllu Amina damay ragal sax nga yeddu fi di wax ma lay déglu rek déggal loolu leer laa lay wax en tout cas de sama copine moom soo ma ko téyelee dégg ma defal li ma gënal parce que man xam naa sama copine bu baax a baax dara ñoru ko lu liggéey soxal na seetlu waaw yaa ko wax de xam nga ah loolu dina ma neex léegi da nga kontaan man dama sel di sax ma tey da ngay toog di reetaan rek toogal li wax rek waa lu xew waaw wuy ma lan moo xew ba tey da ngay toog di reetaan et bàyyi tout ma ak sama silence yaa may di gérer samay affaire ndànk-ndànk nu ma lay bàyyi ngay tey séance du bës wax de ii silence bu baax laa soxla waxal waay leer laa lay wax toogal foofu waaw wuy ma waaw da ma ciy ñamal tuuti déedéet ah kooku pour Amina la ba da ngay xaar man damay xaar léegi xaaral doo baax na après ginnaaw Amina xam nga rek nu may def damay préparé wu sama copine ñu dem voyage bàyyi la fi comme que nee nga yow doo ma ko wax ah loolu garaawul comme mariage bi am na pare rek garaawul garaawul war bi moom gaaw na de moom te nee naa la fu mu toll nii yow da ngay xaar baax na Amina ci kanam yow ci ginnaaw ah ok Amina ci kanam man ci ginnaaw amul problème yéen ñaata xolo bu ngeen nekk ci kanam man daf may neex man dara dérangé wu ma yaa ko wax de
en tout cas daal nekk leen ci jàmm ma leen di dégg ci jàmm di leen gis ngeen ni heureuse sama xol sedd waxaatal foofu. bu ngeen nekkee ci jàmm ngeen ni heureuse sama xol day sedd sama loolu daf may neex baax waaw ok merci. tey nag damaa sonn Hélène tey jii fii dox mi metti na damaa sonn torop nara leer na tey yow yaay dugg ci waañ bi toogu ma de fi mu ne nii 3 jours yow laay abandonné dama li nga bëgg rek buux la ci waañ bi damaa bëggoon ñu waxtaan nga sa mag li may wax rek cukki jom la mais fàttaliku loolu ku bëgg njaboot a koy def man sax foogeewu ma woon ne yóndee moment bi pare na ko ndax maa ngi naan fan yi dépense bi ravitaillement bi mi ngi jeex ak yooyu mais démb daf ma woone ma suba dinaa am lu ma leen yóndee pour kër gi ndax wane na ne ma nga fa waaye liggéeyam fàttewuñu te bu ko neexoon mu dem rek xelam commencé mu naan xaaral maa ngi doogay ñëw ak lii sant yàlla sama góor comme que nag yóndee na xaalisu dépense beeg xaalisu paa beeg facture courant yeeg ndox yeeg yëpp ma kontaan ci lool ma ne nag fi mu ne nii bu subaa bu ñu noppalu ko tey moom c'est impossible parce que dañu sonn bu subaa ñu dem supermarché pour jënd ravitaillement yëpp waaw fay génne xaalisu facture yeeg yooyu ndox beeg courant bi ak li mu ma wax ma jox ko sa papa d'accord ma jox ko léegi bu ko defee am na lu ma wax sax naa la ko jox benn somme waaw pour ma jox la ko non tey moom sonn nañ trop maman Belle na xam nga lu ma bëgg fi mu ne nii waañ bi yow yaay dugg noppalal sama rek fi mu ne nii amul problème yow daal xaar ñu simiku ndékki salaamaaleykum ma jublu ci waañ bi waaleykum salaam waaw mais yéen si la nekk. ñoo ngi nii rek yéen a ngi si jàmm. ñu ngi ci jàmm ci loo ne ça va sant bu baax. ani mère mais am fa. yaa ngi ci jàmm waaye yow Hélène. yow gëj naa laa gis. sonn de laa def waaw mais kii lu muy def si kër gi ba léegi. yow kii doo wax Zal mu may ko mu dem sëy. dàqe yaa ngi di takkoo di ma ne ma sëy yow yéen ñaar lan day yëpp dëgg la de mburu faf ka far dàq ma kan lay génnal wax ma copain léegi ma woo ko ndax mën naa laa wax kii daal Bàyyi xam ba lu takk mu nekkee ku ñëw mu dàq man de xamal naa ko loolu mais saa yow looy xaar. bàyyi ba takk ba pare rek soo takkee rek ma dem non man takk gu ma de. waaye yow yow moom da wax na la dëgg dégg naa dëgg non man takk Hélène li ma lay dut baaraam yépp tey moom damaa dégg dëgg joie dangaa war a takk soxna takkal jabar léegi nag gannaaw amoo moom it mii nii célibataire bu bon la léegi nag dama leen di boole rek dem wax ak non mère moom est-ce que bu pare ko defee déet yow moom non moom dañ kii lay parewul ñaanal sëy bi jabar taxaw. rek takkal la jabar kii non kii parewul. dañ lay takkal jabar amul problème mais wuyu yow mii Yow ma demee rek ba dem. yow mii baax yow lañ koy may xam nga moom jigéen la nañ ko libéré ba pare après ñuy soog a wax man sama fi kaa. mu ne nii kay ça fait l'occasion sax yow mii fi mu ne nii mais fi aussi dugg nooy namoon naa la de ah. maa la loolu bëri souvent su may ñëw dama la fekk damay ñëw ñu naan ma génn nga affaire yooyu dégg doon. la xam nga rek école bi nii doo toog benn yoon dëgg la mais yaa ngi si jàmm bu baax. waaw maa ngi ci jàmm alhamdulilah ani paa bi mi ngi fi moo ngi si jàmm bu mi baax ngi ci jàmm bu baax alhamdulilah. joie te yàllaa la indi sax Waa la rek. ci yamale xam nga daw bàyyi leen waaw non gis bul nga daw. bàyyi ma dugg ci biir yow maa ngi la namoon. dañoo jigéen ma maa ngi ñëw bàyyi ma dugg ci biir ci waañ ba kay bàyyi leen tey yow yaay rëgal de yow xaar ma jege la tuuti. ñu waxtaan Si ak loo mère nekk? sant sama yaay mi fam mère waaw moo ngi si jàmm bu baax. si jàmm Aïda dama bëgg nga xam ne Zal fee mu nekk daan doole rek moo ko fa yóbbu ngir mën a dimbali njaboot gi mu bàyyi si ginnaawam mais nag dama bëgg nga xam benn affaire gis nga loolu yow yaa ko si mën a jàppale ni nga ko siy jàppalee mooy nga sàmmal ko ginnaawam ba fee mu nekk xelam mën a dal te dañoo toll si benn jamono boo xamante ni nii am jëkkër dafa metti rawatina nga am jëkkër bu mel ni Zal nga xam ne dina la toppatoo bëggul nga xiif bëggul nga mar bëggul nga rafle vraiment góor bu mën a yor jigéen la man moom li ma la doon wax rek laa lay waxaat te xam naa ne yaa ngi si mooy nga gën a góorgóorlu fonk sa sëy xam ne lépp loo mënti am sëy moo ko gën man moom lii laa lay digal t'inquiète pas bul mës a teggi sa loxo si fii nga nekk
góorgóorlu lu baax incha allah. yàlla baax na incha allah. waaw yow moom xaw ma lu ma lay wax xam nga ne Zal li nga wax mu rek dëgg la ndax d'ailleurs bi mu demee ak léegi man sax fooguma woon bi ma naan yóndee dugalal naa leen. wax dëgg yàlla maa ngi doon jéem a xool naka la ñuy def gérer noonu. mu wax loolu xam nga rek sama xel dal na. waaw ça veut dire que ne moom mi ngi bàyyi njabootam. dafa am xel jom dafa am waaw jom. yii loolu moom. loolu moom boo koy wax sax yow mii sa jom day daal di yokk ndax xam naa ko. wax dëgg yàlla bëgg njaboot. wax dëgg yàlla. loolu moom t'inquiète même pas. yow daal waaw na sa man xel daal dal loolu kese laa lay dénk ba pare aussi tamit boo jullee nga ñaanal ko incha allah. ñun moom du man Kenn du fàtte sa man bopp. sax laay wax du ma jug si di ko ñaanal nit du fàtte boppam. waaw kon ñaanal jeex ko na. mooy ñaanal sama bopp. kon jeex na li si des moom ñu teg ko si loxoy yàlla d'ailleurs sax jox na ma benn somme pour nga jox ko sama yaay. jox na ko 50 000. Ah bon? xam naa ça fait l'occasion comme ñëw nga fi. ma mën la koo jox. waaw pour nga joxaan nga xam nga rek booy sëy doo mën dem demee gi. sa jëkkër bu fi nekkul surtout. bëgg naa daal Zal boo ko jàppe woon benn nga jàpp ko fukk xam ne taxawu na la te moo ngi lay toppatoo ku ñëw fii nga toog ak fekk la fii nga toog macha allah xam ne Zal moo ngi lay toppatoo bu baax a baax man moom lii laa la bëggoon a jox comme conseil. dëgg la sëy dafay yàgg. ndax Zal mi ngay wax sama muñalanteeg moom base bi yëpp mooy bëgg la. su ba mu demee ba am liggéey li xëy ñàkk ko ma toog di ko muñ loolu bëgg ko lal. Dëgg la. booy xool xale yi léegi xàmmee too boo deful nànk bëggatuñ kenn dama lay wax ñi ci ëpp bëggatuñ kenn. dëgg la da ngay xool bu baax a baax koo xam ne dina la bëgg sëy te yàlla rek tax. waaw man tamit dama lay conseil comme ni mais yow lay jox. xam nga la moo ma jaaxal si yow yow sama mère naka te 3 mois yi mu lay yóbbu vacances ngay dem sama maam di vacances yi baatu wolof yooyu mu la daan jox benn par benn kàllaama yooyu ba léegi fàtte woo waaw xam nga sama maam sama xarit la. parce que yii mère bi def ko si yow ah si sa ngaari jar meew. waaw dëgg la waaw yar ma. Aha. sama xarit. ndeysaan xam nga yow sama yaay dañu yóotante rek. Dëgg moo la. ma jur mais sama maamay sama lépp. ndeysaan yàlla na ko yàlla waaw billaay doomu Abdou Cissé boobu kooku moom xam nga ne moom du ma ko fàtte. kon mais xoolal sama xol bi sax sedd na ñëpp a ma koy wax nag yaru mag. kàllaama bi ba léegi moom fi changé wul waa gis nga noonu la. mais ba ca maam sët a koy jël. moo ngi noonu waaw man moom d'accord. xam naa ne comme que man moom sama tonsa fa nekkoon jamono yooyu sa kër ga des fois moom moo doon woo néegam ma toog mu tegal ma ay maa film ngi yoo xamante xàppalewu. ni nii moo tax affaire bi xaw maa rëcc tuuti kàllaama yoo xaw maa rëcc tuuti dëgg la yow nag yaa gënoon a jege meer waaw loolu xam la naa yooyu sax moo moom. tax